alhamdulillahi rabbil alamin thumma salaatu wa salaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ci yàlla ba léegi seen mbokk Mouhamed Bari donc depuis mosquée de Pessac à Bordeaux. alhamdulilah di delluwaat ba léegi mooy ci erreur yi nga xam ne suñu mbokk yu bari dañ koy def ci góor ñi ak jigéen ñi bu ñuy julli di ñaan yàlla na yàlla jéggal ñun ñëpp yàlla xamal ñu suñu diine waaye boole ñu ca waa aljanna. mbokk yi julli dafa am solo ku julliwul rek na xam ni moom perte na addunaam waaye encore pire mooy ca bàmmeelam waaye surtout nag bu dajeek boromam bés pénc. yàlla di wax waa safara lan moo tax ngeen dugg safara maa salakakum fii saqar ñoom ñu ne qaalu lam naku minal musallin daanu ñoon julli. donc ñi dul julli ñoom waxuñu sax ñu jëm ci ñoom waaye la mooy ñoo xamante ne dañuy julli waaye di sàggane seen julli. imma doo julli waxtu te amuloo benn ngant wala boog da ngay julli waxtu waaye sa xel mu ngoog sa julli moom joxoo ko gëddëm wala di julli mais doo respecté li ci yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñuy fàttali buñ delloo nag ci téere borom xam-xam yi dinañ gis li ñuy wax ni par exemple ci fatawa Cheikh Uthaymin rahimahullah wala Cheikh Albani rahimahullah wala Cheikh Ibn Baz rahmatullah alayhim ajmain wala yeneen borom xam-xam yi wala ñu dellu ci téere bi nga xamante ni macha allah cheikh ki nga xamante ni mooy mashhur donc Hassan bindu ko mu nekk téere bu am solo ci ay erreur yoo xam ne ñu bari dañ koy def bu ñuy julli. donc mbokk yi bokk na ay erreur yoo xamante ni dañ ko war a moytu. da ngay gis nit ñi bu ñuy julli tey bu ñu liqaamee ba pare ñu bari dañ koy def. gis nga liqaam ba pare ba nga xam ne léegi allahu akbar rek moo des gis nga def buñu ne allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salat hayya ala alfalah qad qamati salat qad qamati salat allahu akbar la ilaha illallah. da ngay gis ñoo xam ne buñ paree foofu léegi ba nga xam ne limaam nee na allahu akbar nga gis nit ñi ci ginnaaw bu dee nit ñi ci ginnaaw lañ nga dégg ñu ne su imaam ne allahu akbar gis nga dégg leen ñu ne kalimatul haqq allahu akbar wala ñu ne aqamaha wa adamaha allahu akbar. gis nga wax jooju noonu bokkul ci jàngale yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mooy su imam ne allahu akbar nga dégg ci ginnaaw ñu naan kalimatul haqq allahu akbar. kalimatul haqq boobu bokku fa. wala ñeen naan aqamaha wa adamaha après ne allahu akbar. loolu nañ ko moytu bokkul ci jàngale yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. des fois gis koo xam ne mooy julli moom kese sax bu ne bu paree ba pare avant mu naan allahu akbar mu gis mu ne kalimatul haqqi allahu akbar. loolu kenn du ko def nañ ko moytu. bokk na ba léegi ci erreur yi mbokk yi mooy des fois nit ñi même bu ñuy iqaam da ngay ko xam ne naan allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salati hayya ala alfalahi qad qaamati salaatu. ñenn ñi dañ naan qad qaamati salaati qad qaamati salaatu c'est tout nekkul ti qad qaamati salaatu qad qaamati salaatu wala nga ne qad qaamati salaa nga taxaw na qad qaamati salaa. waa donc nañu moytu loolu tamit. ba léegi ci erreur yi da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy julli dañ naan allahu akbar allahu xoolal nuance bi allahu akbar du wakbar allahu akbar du wa naan allahu akbar du wakbar allahu akbar nga gis naan allahu akbar. non nañ moytu loolu allahu akbar bi ci mujj mooy da ngay gis ñoo xam ne ñu bari buñ jullee ba pare ba taaya gis nga fu ñu taaya noonu di sëlmal suñ ne asalaamaaleykum wa rahmatullah sëlmañ nañ asalaamaaleykum wa rahmatullah aussitôt li ñu njëkk def mooy nuyu ki nekk waa cheikh bi na nga def sëñ bi na nga def salaamaaleykum waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. gis nga jàpp ni lii chaque fois dañ ko war a def. waa nit ki mën nga ko nuyu bu fekkee gisewoo leen woon avant ngeen di commencé julli mu nekk sa xarit xëy na ngeen gëj a gise yu mel noonu nga sëlmal gis ko nuyu ko. waaye nag ñoo xam ne ñoom c'est automatique fu ñu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah jàpp nañ ni dañoo war a en même temps nuyu ki nekk ci côté ndeyjoor nuyu ki nekk ci côté càmm nga gis naan asalaamaaleykum. déedéet lii tamit bokk ci le fait que nga jàpp ne da nga ko war a def chaque fois lii day dugg ci bidan. moo tax nañ ko moytu. yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu xamal ñu suñu diine jullit ñëpp yàlla sàmm leen ñu nekk ci ay problème ak ay jafe-jafe yàlla taxaw leen. yàlla na yàlla boole ñun ñëpp ca waa aljanna. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di leen nuyu fu ngeen mën a nekk di leen ñaan ngeen ñaanal ñu waaye di leen ñaanal yéen it yàlla na yàlla may ñu lépp lu ñuy def mu nekk ka ngir yàlla waaye mu dëppoog jàngale yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. suñu dëkkuwaay ñun ñëpp nekk aljanna ci yërmande borom bi subhanahu wa taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.